Médina Cheikh TV, notre chaîne de lumière. Médina Cheikh TV, notre chaîne de... moo tax wàllu tawhid bi lu am solo ci nit ki wéetal yàlla bi jiital wàllu pratique bi jiital julli bi def ko ni ko yàlla santaane jiital woor def ko ni ko yàlla santaane génne azaka aji màkk benn bu ca nekk ni ko yàlla santaane nga def ba noppi nag maandu ci deru doomu aadama yi parce que benn hakim dafay nettali ni dafa am nee na luy jaaxal waa xayb ndax nee na léeg-léeg nu gis nit ñu séddu ko jëf yu baax dencal ko loo xam ni mu toll mën na ci séddu ba njabootam séddu mais ci benn ngoon rek ñu gis jëf yooyu yëpp ñu viré ko ci compte keneen te keneen ki mu seede ci deram lu ñaaw la moom la ñuy jël viré ko ci compte moo tax ñuy wax nit ñi bu ñu lay jëw wala ñu lay wax leneen na nga kontaan ndax yow sa yiw kenn dootul xam na mu toll te yàlla loo wax nit rek loo wax nit teg ko ci deram te bu fi nekkoon doo ko wax ci kanamam yàlla jël sa yiw fay waaw kon nga xam ni bari na réew mi ñu dajale yiw fekk na deseetunu dara ndax ki la romb sol grand bu rafet sax bu fekkee yow ba nga sol rafetul ni moom nga di def ko ab yàlla jël sa yiwu xadaratul jumaat sa julli démb ak sa wasifa yépp jox ci li nga di def ko ab parce que danga ko wax rek pour yàq dara te ñun fii Sénégal loolu lañu baaxoo ñun Sénégal loolu lañu baaxoo kon war nañu jàngataat suñu bopp ci suñu diggante ak yàlla mais surtout suñu diggante ñu mën a seede suñu bopp ndax jullit lañu wala duñu jullit te loolu ku nekk mooy seede boppam ku nekk mooy seede boppam xool ndax ragal na yàlla wala ragalul yàlla waaye nit ñi mënuñu ko seede ci moom ndax mag ñi bu ñu leen laajee wàllu ragal yàlla dañu ni mooy soo wéetee xam ni yaa ngi ci ay loxo te bari na lu nit di wéet di ko def bu wéttali ko du ko def nit dina génn ci penc ci wax dara ba noppi dugg ci néegam ne ah xam naa ni ñaan rek ma jàpp kat waaye la ma wax moom leer na ma nit na kooku koy na kooku sa bopp rek ngay na Cheikh TV bërëbu leer bërëbu Cheikh Tidiane Chérif mi nu jox Seydi Mouhamed El Cheikh sang bi di fi jàngale di fi seddale leer yi moom Mawlaaya Seydi Mouhamed El Cheikh sunu yaakaar tànn naa tey Médina Cheikh TV bërëbu leer bërëbu Cheikh Tidiane Chérif